Assalamualaikum, j'espère que tout va bien. Yéen a ngi si jàmm ak salaam tey nag ñu bëgg waxtaanee benn sujet nekk sujet boo xamante ni lu am solo la tamit loo xamante ni ñu bari moom moo nekk li nga xamante ni moom la ñu ñàkk muy que li nga xamante ni moom mooy gëm-gëm. ñu bari moom lañ ñàkk mu nekk mbir moo xamante ni mën nañu wax que ni lu yomb la mën nañu wax que ni lu jafe la tamit te nekk loo xamante ni nit ki su amul dégg-dégg vraiment moom du ko mën a def muy que ni nga gëm sa bopp gëm que ni yow doomu aadama nga mën nga am lu nekk ci àdduna jarul nga koy wekk ci kenn parce que fii képp koo xam ne jël nga sa lépp nga wekk ko ci koom tamit kooku tolloon na ci jamono yooyu nga xamante ni moom nga tolloon tey waaye moom gëm-gëmam moom moo ko ci génnee ñu bëgg ko xamal que ni nit ki su gémmee boppam rek moom lépp ci àdduna moom mën na koo am parce que affaire bis boo gémmee que ni man mi mën naa réussir ci nangam bi nga xamante ni moom laay def nga gëm ko boole ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg loolu day mën a nekk mais paa ngay sikki saaka di naan amaana lii mën na nekk wala lii mënul nekk loolu soo koy def rek loolu day commencé di si jaxase sa xel mi yow nit ñi suñuy wax que ni kii mënul réussir si lii wala ni diw mënul avancer si lii yow gëmal sa bopp nga xam ne xam nga sa bopp tamit xam nga ki nga xamante ni moom nga doon te yow mën nga koo def nga wan leen que ne man lii nii man bëgg naa ko te gëm naa ko waaye man mën naa ko def nga gëm que ni man affaire yi lépp lu mu tar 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 man dama siy génne ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay waajur ñoom ñëpp dama leen si génne.